asalaamaaleykum mbokki MB Média amaan nañu mbégte contentement bu baax a baax jàkkaarloo ak yéen waaye bu ngeen gisee sunu jëmmi gis si jëwriñ ji nga xam moo di Serigne Modou Niang xam ne ñi ngi fii si bis bi nga xamante si nii moo di bisub Serigne Moustapha Saliou bi nga xamante si nii moom la nga koy ñaanale fii si këram gi mu mel ni daayira bi taxaw nañ fi taxawaay bu am solo boo xamante macha allah indi nañ fi ay bernde yu tubaar fakkaala di ko jox jàmm ñi nga xamante si nii ñëw nañ si liggéey bi kon bu ko defee dañuy jël sunu micro ñu dégg ko Serigne Modou Niang mu wax nu liggéey bi kañ la door ak nag ban taxawaay lañ am si biir dëkk bi nga xam moo dëkk bu sel bi Touba kon Serigne Modou Niang bismillah yaa ngi en direct MB Média TV. waaw a'uuzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim barkab maam borom Touba mbokk taalibe ñu ngi lay nuyu lu bëree bëri di la siyaar di siyaar mboolem koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu rek di ñaanal suñu kàddu fekk ñëpp ci jàmm. liggéey bi nag comme ni nga ko laajee mi ngi dooroon ci nekkuk Serigne Saliou buñ doon xayma daal at yi boobaak léegi mat nañ ñaar fukki at yu topp kon yàgg na boobaak léegi itam ñu ngi ko doon jébbal Serigne Saliou ndax ci nekk moo tuddee woon daayira bi daayira Miftaahu Saada ñu ngi dëkk biir Touba gi nag quartier bu ñuy wax Daaru Tansil ñu bëree bëri ràññee nañ ko ci nekkuk Serigne Saliou itam si lañ sosoon liggéey bi doon ko doxal di ko doxal ba jébbal ko liggéey bi mu tudde daayira bi daayira Miftaahu Saada bi Serigne Saliou làqoo suñu bëti ñu continuer ci mboolem xalifa boo xam ne moo fi toog toogaay Seexul Xaddim rek ñu continuer di ko jox ba ci nekkuk Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ñu continuer di ko siyaara ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér daayira bi nag wax di yàlla daayira bu yàgg la ndax comme ni ma la ko waxee boobaak léegi ëpp na ñaar fukki at lii taxit ñu sos ko mooy fas yéene tënku ci ndigali sëriñ bi rek ndax bari na loo xam ne bëgg nañ ko liggéeyal sëriñ bi te mënees na koo jaarale ci daayira mooy di dajale suñu ñaq di dajale suñu xalaat di dajale suñu wërsëg di ko jox ki fi nekkal sëriñ Touba mu dugalal ñu ko ci liggéeyam sëriñ Touba bu ko defee itam day bari njariñ loo xam ne day dox suñu diggante ndax daayira bi dana tax ñu xamante daayira bi dana tax ñu amante daayira bi itam dana tax ñu mën a jariñante loolu tax na ñu gis ni sos daayira bi moom lu war la te bañ ko sosee ba léegi gis nañ ci ak yokkute ci saayir ak ci baatin gis nañ ne daal wax dëgg yàlla yokkute am na ci bu baax a baax xew-xew yu mel nii itam wax dëgg yàlla saa bu ko yàlla dogalee ci dëkk bi itam dañuy mobiliser wu ñun ñëpp waxtaan ak mbooloo mi def suñuy xéewal def suñuy bernde ñëw yaatal ko ba ci ñaanu sëñ Amdi Muudu Mbend Fall mi nga xam ne moo jàll ajjuma bii ñu génn rek defoon nañ xéewal yu mel nii yóbbu ko ca Baay Fall ga ànd ak mbokki taalibe di ko yaatal ci jaami suñu borom yi nga xam ne ñoo fa dajee ndax loolu itam bisu waaju baax moom lu ca waay def suñu borom moo lay fayal boppam loolu tax na bis yu mel ni suñu amee ñu dajal suñu ñàq dajal suñu doole def ko ay xéewal andi ko fii nga xam ne moom fi la amee su ko defee yaatal ko ci mbokki taalibe yi yëpp liggéey bi daal noonu lay doxee sama sëriñ jërëjëf macha allah sëñ Modou kaddu yi ak leeral yi am na solo lool waaye ñu bëggoon a xam daayira bi dafa tënku si maanaam saaru xew-xew yi wala xel kom wala daayira la boo xam si chaque àjjuma wala alxames dañ koy amal sa koñ ba di durdu say xasida di ko yëkkati ndax noonu la mbooloo miy doxee ak tey jii ku ci bëggoon a intégré wu maanaam ku ci bëggoon a bokk si liggéey bi fan ngay jaar ba mën a bokk si liggéey bi waaw daayira bi dañuy daje chaque àjjuma dañuy daje àjjuma ju nekk dañuy daje jox ko benn membre dajee këram jàng fay xasaayit dajale suñuy addiya su ko defee bu ñu noppee am na kuréel boo xam ni moo nekk ci biir daayira bi moo yëkkati xasida yi suñu noppee ñu def waxtaan soññante bu àjjuma ji dellu see ñu jox ko beneen membre noonu lay doxee liggéey daayira bi itam yëbuun ci xew-xew yi rek dañuy dem lagan lu mel ni tool yi lagan ya saa bu ko sëriñ bi woote dañ ñu ciy woo ñu ànd ak membre yi yëpp jël suñuy oto bu ñu demee taxawee liggéey ba jàpp ci suñu kemtalaay kartan ba liggéey ba mat ñu àndaat ñëw su dee poroxaan it comme noonu la ñuy def saa bu jotee dañuy ànd ak waa daayira bi yëpp àndandoo dem màggali ba màggal gi mat ñu ñëwaat xew-xew yi diin daal bari na ci yoo xam ne yu ci bëree bëri daayira bi da cay taxawaay ba ko war membre yi comme ni ma la ko waxee kuñ ko jox àjjuma ji bu dellu see ñu joxaat beneen membre di ko wër ci kër yi jàng fay xasida waxtaane sëriñ bi soññante dajale fa suñu ñaq soo ko defee saa bu ñu liggéeyee ba mu mat at ñu jébbal ko fi nekk sëriñ Touba noonu daal la daayira bi dox sama sëriñ jërëjëf macha allah jërëjëf sëñ Modou lan taxaloon si daayira bu am solo bi di wax ni yal na leen yàlla fay te li ngeen di liggéey yal na leen ko yàlla fulal te bu leen ko fulal yal na leen ko jox ngeen jëriñoo ko barke Cheikh na Cheikh Saliou Mbacké mbokk yi ba tey ñi ngi taxaw ak Serigne Saliou di jàmbaar si daayira Miftaahu Saada jiite lu am solo muy wàllu kuréel gi kon ko danañ am mbégte jàkkaarloo ak moom mu leeral nu daayira bi yan tànk la ñuy doxe ak kuréel bi tey ñoom nan nañ def ba former kuréel bi si biir daayira bi ak naka la kuréel bi di doxee si biir daayira bi ndax loolu am na solo ndax ku ni daayira rek ni kuréel ndax Serigne Saliou bi nga xam moom la ni xetmaal ku bëggoon xaside yi la waaye ku bëggoon isbu yi la ku bëggoon kuréel la kon Serigne Saliou ñu ngi lay dégg sunu micro yaa ngi en direct MB Média kon lan ngay wax ñi lay seetaan asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di siyaare di leen baalaa ku baax ci bis bi di leen ndokk la ci bis bi de sawar a kontaan loolu ci daayira bi nga xam ne mooy daayira Miftaahu Saada Touba Darou Tanzir sëñ Modou Niang jiite ko mooy ki fi taxawoon léegi doon waxtaan kuréel bi nag ñi ngi ko sosee ci daayira bi yàgg na lool boobu ñun ay tuut tànk lan ànd ak sunuy mag ñu ñuy répéteel di ñu gindi ci daayira bi ci wàllum xasida yi ba yàlla xiir ñu ci tamit ñu bëgg ko lool yàlla di def ñu nekk seen ginnaaw ba ñoom it ñu am fu ñu féete mujj ñu féete lañu wàllum kuréel bi ban jiite ko ñun ñooy njiital kuréel bi tamit wa dëgg si yàlla dañuy répété
di programme di ami programme di daayira di jàng ci daayira yi xasida si xam ne moom la Sëñ Saliou moo ñëw Sëñ Saliou moo sosoon suñu daayira bi sant ñuy durus ci xasida yi di ko jàng waaw ñu ngi ci yoon woowu daal te bëgguñu koo wàcc ndax Sëñ Saliou moom lim ñu jaral bari na ba fépp fu mu lu mu xewle rek dañ ciy teew incha rabbi Sëñ Saliou rek moo tax ñuy def ndax lépp lu nekk ñun rek Sëñ Saliou moo ñu ko defal kon dañuy sant suñu njëriñ ji fi jógee léegi nga xam ne lépp moom moo ñu teete ñun boobu ay xale yu ndaw lañ ñu ñuy teete ba léegi nii ñu jox ñu ay poste ci daayira bi mujj ñu jël ab lu toll kuréel nag ni mu diisee ñu féetale la ko xam nga ne met kii na waaye ñu koy sant Serigne Saliou Mbacke mi xam ne moom moo ñu sos loolu te di ci góorgóorlu fas yéene ci kon na ba fekk ñuy sàngoo suuf loolu lañ bëgg waaw. jërëjëf Serigne Saliou macha allah leerale am na solo waaye Serigne Saliou ba tey dan lay laaj ndax kuréel bi yéen a jàngal ndaw ñi xasida yi si biir daara ji ba nu man ko ngeen wéy di ànd ak ñoom créé kuréel bi wala kenn ku ne daa jóge fenn rek ngeen dajale ni ñi war na noo mën a kuréel rek ngeen di kuréel. maam kuréel bi ci biir daayira bi la formé woo maam bi ñu sosee daayira bi Sëñ Saliou tudd ñu tur bi ñu ñëwee ñoom jëwriñ ñi doo fekk na xam nañ say ñoom ñëpp jàng nañ ñu ñëw yor wut seen lampe di répété ñun boobu ay tuutàng lañ ñun boobu xale yu ndaw lañ dañu doon tegaale ci daayira bi ñuy roy ci ñoom it di leen xool ñuy roy ñoom ñuy kuréel ba ban màgg fekk si leen ban yàlla am ñu lu ñu ci may tamit ñu am fu ñu féetale ci kuréel bi kon lépp jëwriñ ñi la daal jëwriñ ñoom ñoo sos lépp danoo sos daayira bi sosaale kuréel bi ci biir daayira bi la sosoo waaw ñuy répété di répété guddeeg bëccëg di jàng ba tey ji seen i doom ak seen i rakk màgg ba jëlaat kuréel bi gën koo féet la ci kaw waaw jërëjëf Serigne Saliou la moo jiite wàllum kuréel bi si daayira bi kon mbokk yi ba tey ñu si daayira Miftahoul Sahada taxaw ak soxna si nga xam mooy soxna Nogoy nga xam si ni moo jiite wàllum organisation bi nga xamante si moo jëm ci wàllum soxna yi ak la ca aju yëpp kon soxna Nogoy dañ lay dékk sunu micro nga nuyu téléspectateurs yi nga xam ñu ngi lay seetaan nga wax leen daayira bi naka lay doxee ak soxna yi naka ngay nekkee ñoom ndax ku ne xam ne soxna yi xaw na noo naqaree nekkal tuuti waaye boo demee ba jiite organisation bi yow yor nga si rôle bu am solo kon soxna si ñu ngi lay dégg sunu micro di la laaj naka ngay doxee ak soxna yi si biir daayira bi. waaw maa ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax a baax di jiital ci nuyoo beeg ziar bi sama jëwriñ Serigne Modou Niang ak jëwriñu soxna yi soxna Ndeye Fass Sarr waaw man nag maa nekk seen njiitu organisatrice yi di wax ne nag di yor daayira méttiwul macha allah ndax daayira Miftahoul Sahada bin ko yor rek léegi romb na 20 fukki at ak lu teg waaye macha allah ndax soxna yi ni jiite wax dëgg ne yàlla macha allah yaru nañ te fu leen teg ñu tegoo fa suñu jëwriñ tamit macha allah wax dëgg ne yàlla. ma bëggoon a xam ban secret nga am ba programme yi yëpp nga di ko mën a organiser ba muy jaar yoon te du am désordre du am débordement du am dara léppay jaar yoon te lan la ndax xale dañ la rus wala naka la. macha allah xale yi moom wax dëgg ne yàlla comme ni ma koy waxee rek ñoom ñëpp dañoo yaru ndax depuis ñu teg ma ci seen bopp organisatrice yi. macha allah topp nañ sama ginnaaw te fu ma leen yemloo foofu la ñuy yem wax dëgg ne xel ñoom lépp ñoom la ak sama jëwrin yi lu ci mel ne jëwrin sëñ Modou Niang ak soxna Ndeye Fatou Sarr ndax ñoom ñoo jiite lépp ci ñoom laa topp ak jëwrin Moussa Tine moom moo nekk jëwriñu organisateur yi man maa nekk jëwriñu organisatrice yi kon nag lépp ñoom man lu ma mel rek ñoom la ndax ñoom ñoo ma teg ci yoon bi ñoom ñoo ma wan yoon bi daal moo tax lépp oyof ci man. jërëjëf lan ngay tàggoo. maa ngi leen nuyu di leen ziare seen site bi wax dëgg ne yàlla di ziare sëñ Moustapha Saliou wax dëgg ne yàlla ku baax la woon macha allah yoon bi leeral na lépp wax dëgg ne yàlla leeral na lépp waaw ñu ngi koy ñaanal fa mu jëm dàqal ko fi mu jógee ci barka Nabil Moustapha te waajuram wa Serigne Saliou mi nga xam ne ñun moom lañ yaakaar mu teeru ko.